صلاة الذي في nañu waajal màggal كل زار وفي nañu waajal سفر màggal عماني على ماء مع لبس أما بعد أهنيكم وأحييكم بهذه الشهر المبارك وهي شهر سفر di ñaanal bu baax a Cheikh Mahamadul Muntaxa al xalifatu am li tariqati muridiyya yàlla suñu borom gën ko fee yàggal gën ko dëbb kàttan mu yàgg ñoo gunge yàgg ci liggéey maamam bi yàgg koo taxawe ci taxawaay bu rafet bii mu ko taxawe ba naal yiñ ci am yëpp rek suñu borom kàttanal ko mu àggale ko ba naalaat yeneen naal àggale ko te yàgg ko ànd ak moom barkeb alquran barkeb sëriñ bi ginnaaw loolu nag ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñëpp ci weeru màgg wi ñu nekk muy weeru safar rawatina murid yi suñ mbokk murid yi di leen ci ndokkeel te di leen ci ñaanal tey sàkkuñ ci ñëpp ñu ñaanal ñu ci ñu àgg ci màggal ga te jekku màggal gi te dajee jekk barkeb màggal gi ginnaaw loolu nag ñu ngi ñëwoon di fàttalante ak yéen ci li jëm ci màggal ndax màggal moom liñ ci fas yéene wax ay ñetti tomb rek lay doon ci yu gàtt muy màggal fi mu sosoo ak nan lañ ko war a defee ak yan mooy yi nga xam daal moom bokk ci màggal nga xam ne ëpp naa manees naa wattandiku jar naa wattandiku bu baax a baax la ci jiit nag màggal moom maanaam lu yàgg am la ci diine waaye nag jëmmi baatu màggal moom ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rek lañ ko njëkk a dégg waaye la jiitu woon ay bis yoo xam ne bisu feet lay doon nga xam ne bu dikkee dañ koy feetu di ko màggal loolu mu yàgg naa am waaye doo xool ci jamono yi maha yahudi yendu soo sam yahudi dañ daan màggal bisub Ashura bu dikkee ñuy feeñal seen mbégte bi àggee ci loolu nag yendu sallallahu alayhi wasallam bi gisee yahudi jafe mu laajee lan moo xew nga xam ko ne ko kat yonent yàlla Musaa ci bis bii la labale woon Firawna ci géej gi ndam loolu Musaa amoon nag ci kaw yeneen ci kaw ndam loolu yonent yàlla Musaa amoon ci kaw Firawna ñoom moom la ñuy bégge ba tax saa ba ak ñuy feeñee seen mbégte moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen kat ñun ñoo leen gën a yaay ci Musaa ba tax mu digal julli ñu leen saa bu dikkee ku ko mën nanga ko war ngir ndam loolu ngir feet loolu kon yooyu ak yeneen su ko defee ne kon loolu li ñu ciy dégg rek mooy bis bi ñu jàpp di ko màggal moom yàgg na am ba tax sëñ Fallu Mbàkke waxoon na ne sax lépp lu am solo rek des na ko def bis boo xam ne moom lañ koy màggale ba boobu tuddee ni lu mel ne fête d'indépendance ak yu demee yoo xam ne daal dañ koy wutal kii di ko wutal bis boo xam ne bu dikkee ci leen koy fàttu ak di ko màggal su ko defee nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom bis bi nga xam ne ci la waroon a jógee dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee amee maxaama yu màgg yu kawe yooyu mu am ci diggante ak boromam te mu xamoon ne kat loola kese mooy li ko mën a muy génn dem liggéeyal yonent bi moom bis boobu mu wax ne ci la génne woon bis boobu lay màggal waaye tamit bis boobu nag ba mu demee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëwaat ba seytaane moom xam ne am na lu ko naqari ngir ne kat li mu bëggoon mooy yàq jamono ji yàq ndaw ñi yàq maanaam mboolem ñi nga xam ne ba kenn du gëm yàlla waaye ba Sëriñ Tuubaa dikkee moom xeex loola ba jële ko fi moo tax moom mu amoon naqar mu bëri Sëriñ Tuubaa yëkkati ko ba jëkko daane ci suuf jël bu weex bu leer naññi defati iblis boobu nag ak tubaab yi mu àndaloon ak ndamul Sëriñ Tuubaa loolu mu amee ci kii bi ak ñi àndoon moom moo tax bi mu ñëwee muy feeñal sant yàlla ak mbégte ci loolu nga xam ne jëlee na ko ci tukkeem bi loolu nag moo waral bi mu dikkee loolu moo waral bi mu jugee ci tukki bi ba natt yi jeex suñ borom xam ko ne ko kat léegi nag natt yi jeex li des mooy fay gi te natt yi niñ ko daan fule rek noonu la ñuy fule fay gi loolu daan def benn ba bu déwén gaa dañ koy fulaat bu déwén gaa ñu fulaat ko kem nañ ko fule woon
loolu nag moo waral màggal gi ñëw ba agsi fii ba mu demee ba mu yàgg mu xam ne ne kat lii ko suñu borom defal daal moom dong lot na ci di sant yàlla moom kese moo tax mu wax ne kat képp koo xam ne daal sama mbëg sa mbëg la bu màggal gi ñëwee nag ma ci santale yàlla. wax nañ ne sax nag moom ba muy soog a sosu moom mag ñi ñoom tabaski waat lañ ko daan wax ndax jege ngeen jege tabaski waaye moom sëriñ bi mu déggee loolu rek ci la leen dajalewaat xamal leen ne leen kat boo ko kenn du waxati tabaski waat ndax bu waa day mel ne dañuy sos ci diine loo xam ne bokk ci di defaat beneen tabaski boo xam ne bokk ci tabaski gi ñu xamoon mooy leen ni ngeen koy woowee màggal moo tax ma ne màggal ci baat bi ci Sëriñ Tuubaa la njëkk bàyyi ko su ko defee kon nag loolu mooy taxrif bu gàtt bi nga xam ne moom la doon wax ci màggal su ko defee rek buñ ci jógee ñu ñëw ci naka lan war a màggale ndax biñ demee ba mu yàgg ba ku tedd gi bàyyi ko fi Sëriñ Modou Moustapha min tàmmee 1927 moom moo jël loolu doxal ko waaye moom ba mu dikkee naka sëriñ bi doon defee rek la ko bàyyee ndax sëriñ bi moom màggal bi daan dikk moom da daan rendi di berndeel boppam di berndeel ci boppam ci loxol boppam yu tedd ya ak ñeneen ci mag ñi waaye ba mu demee ba jóge fi tamit Sëriñ Modou Moustapha la ko bàyyi fu waaye nekk rek di màggale foofa fa nga nekk ak sa mbooloo waaye nag ba demee ba Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw nag ci la joxe ndigal moom ba màggale ak benn at ñaari at te ñettal at ba ci la woote màggal gi ne daal daa bëgg saa bu màggal gi teewatee képp ku ko mën rek nga ñëw Touba ñu dajee foofu màggal ko fa te day mel loolu boo di xool ci boo demee ci mbind Sëriñ Touba yi da nga ko ci fekk muy wax ne daal moom yaay na mu sant yàlla suñu borom ci suufam si Touba kon nag bu suñ falu woote ko day mel ne day firndeel mbindum Sëriñ Touba moom moo tax bi ko Sëriñ falu woote nag at mu jot muy gën di màgg ba agsi fii ñu toll waaye tamit Sëriñ Fallu ba mu ko wootee tamit yëmut ci woote rek bàyyi noonu nit ñi ñu dikk ñu leen neex nekk ñu leen neex ci biir Touba waaye daa wax ne kat màggal kat nii lañ ko war a defe muy bataaxa boo muy dénkaane boo xam ne da ko bindoon wax ne kat Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul digal na murid yi ñu màggal bis bi nga xam ne moom la génn woon ca Jolof jëm ca Xaybatul Bariya al Mubaaraka tikki boobu nga xam ne daal ca la làqe woon mbooleem la nga xam ne am na ko ci ay maqaama yu kawe yu yëkkatiku ci ay karaama muy ay tedd nga yu feeñ ak yu biiru mu ci sant yàlla suñu borom nag waaye nag digal na murid yëpp ñu sant ko yàlla suñu borom waaye nag sant ko mu ne nan la mu ne ci bi sart allah yakun fihi munkar wala lahun wala laxib mooy buñ koy màggal da ci santal yàlla suñu borom munkar bu mu ci am loo xam ne lu yàlla bañ la lu bon la loo xam ne ñëpp dëpp na lii moom lu yàlla bañ na kenn ku nekk murid bu nekk bu jug di màggale war ngaa fex ba loolu yow moom diir bi nga jógee di dem Touba dax ni ngay dellusiwaat loolu nga xeex ak sa bakkan ak def ko ngir jëm yàlla ak sëriñ bi bañ ko def lépp loo xam ne am fola moo xam fo moom xeetu fo mu mën di doon nga fexe ba bul ko fa nekk moo xam fo moo xam ne danga ci ama bànneex wala moo fo moo xam ne ak coono rek nga ci amee mooy lahu ak laxib fo moo xam ne danga ci amee bànneex wala boog fo moo xam ne doo ci amee bànneex waaye ab coono kese nga ci amee wala alal ju ñàkk alal ji dem fo moo nga bañ ko faa nekk su ko defee nag kon day mel ne wax na la léegi yi nga xam ne moom kii màggal si war na ko wattandiku ñëw biir Touba nekk fa loo xam ne nekkul li sëñ bi bëgg moo tax sëñ Muntaxa ci wooteem bii mu doon woote yàlla na fi yàlla yàggal te may ko wér mi ngi fàttali ndaw ñi kuy ñëw nga sàmmonteeg war may Touba ndax Touba am na yu ñu fay tere rawatina ci xeetu solin rawatina ci xeetu watin yooyu ñu ngi koy gis yooyu sëñ bi mi ngi koy watin dugg rawatina fekkee soxna yi ci xeetu colin yi ak yéene demee xeetu mees yi ak mboolem daal loo xam ne lu yàlla bañ la te ñu koy tere biir Touba képp kuy jóge képp kuy dem ko ne war nga bàyyi xel bu baax a baax ba yooyu yëpp nga wattandi ko maa nekkul ne nag yow boo àggee di Touba rek gis nga ku fa dëkk di ko def rek tax na yow nga war am sañ-sañ def ko li yàlla suñu borom tere moom tere na ko Sëriñ Touba daa ñëw feddi la ko ak njabootam ak ay sëtam ñëwaat feddi la waat tere yow mu tere woon biir Touba moo tax moom Touba bi nga ko wutee ba am ko mu nekk titre foncier mu nekk ak moomeelu boppam mu sañ caa tere sañ caa bàyyi moo tax kon moom mu jël la yàlla tere waat biir Touba kon li Sëriñ Touba tere ak njabootam tere ko Touba yàlla suñu borom moo ko njëkk tere te alxuraan daa wax ne laa yastawil xabiis wa tayyib wala waa jaba kasratu xabiis
li baax ak li bon duñ yemoo mukk ak donte sax li bon moo gën a bari kon yow daal fexeel ba yow si jëm bopp boo àggee Tuuba booy dem nga yóbbaale pas-pas santale Sëriñ Tuuba yàlla suñu borom waaye fexe ba timit lépp loo xam ne lu bon la wala loo xam ne xeetu fo la nga waxtandi ko faa nekk ak donte sax gis nga ñeneen di ko fa nekk waaye yow fexeel ba sàmm sa bopp ba bu ko fa nekk kon nag léegi yow ci leen nga ko war a màggale mu ne bal taazzamuhu bi tilawati quran wa zikrillahi taala bi anwaa'i nañ ko màggale ci jàng alquran fexe ba jàng alquran su fekkee mën nga ko waaye tamit ak di tudd yàlla boo mënta jàng alquran nga fexe ba bari loo tudd yàlla ci xeetu tudd yàlla yu bari moo xam astaghfirullah moo xam subhanallah moo xam allahu akbar ak beneen xeetu tudd yàlla boo man nga di ko def di yéene yool bi Sëriñ Tuuba te di ci fas santale ko ci yàlla suñu borom xeetu tudd yàlla yi rek wa qiraatul xasaayid ak jàng xasida ba tey bépp xasida boo man nga di ko jàng te li nga cay jàng nga jublu ci lan santale Sëriñ Tuuba yàlla suñu borom waaye képp koo xam ne mën nga fexe ba itaam taxaami lil yataami wal masaakin fexe tamit bay jël sa alal di ci jënd defar ay ñam di ko leela ñi nga xam ne ñooy jirim yi ak miskin yi ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir màggal si ndax foofu moom la sëriñ bi waxoon rek lañ ciy waxaat muy ñaari keef yi di tàmbale ci ginaar ba ci gileem bu ci kenn xeeb dara waaye bu ci kenn yéem dara kon yow war ngaa fexe ba murid moom loo am màggal bu jàllee mu wóor na nañ ne kat seen dërëm dem na ci waaye bu bokk ci ñi nga xam ne moom day dem ba ak Tuuba lekk-lekk naan rek dikkaat jënd seen yére ñëwaat wala boog jënd seen yére leneen leen ñëwaat te màggal ko day ñëw ba jàll te seen dërëm du ci dem ndax i'malu aala Daawuda shukran la alquran wax i'malu googu nag de maa jëf leen la wax maa sant moom di yem ci ay wax kese waaye daa war di ànd ak jëf su ko defee ne kon baay boo fexee ba bokk ci ñi nga xam ne tamit dañuy lele mooy jël sa dërëm lu mu néew nga fexe ba def ko ci màggal donte looy jënd di ko joxe la moo xam lu ñuy naan wala lu ñuy mos lu mën di doon waaye bokk na tamit ci màggal gi ci li nga xam ne ba ci xeeti màggal bokk muy silatu rahim mu nekk jaamu yàlla gu màgg matul jokk mbokk mooy am say mbokk yoo xam ne ñu ngi Tuuba te nga xam ne moom amoo occasion jot mayu la ngay jug di fa dem bu màggal dikkee boo màggalee nga fexe ba jokk wàlla mbokk ko mooy di seet sa mbokk yooyu nemmeeku boobu nga leen di nemmeeku loolu tamit ci màggal gi la bokk te ci jokk mbokk la bokk te ci jaamu yàlla tamit la bokk waaye ni ko noonu ba tey wa siyaaratu saalihin di siyaare ji gaa yu baax yi wa maa jaraa majraahaa gaa yu baax yi fa nekk muy kilifa yi ak sëriñ si képp koo xam ne waa mën nga ko siyaare ji nga dem siyaare ji ko te sàkk ci moom ñaan boo fa jógee tamit bépp barab boo xam ne bu ñu war a siyaare la nga dem siyaare ji ko te ñaan fa yàlla ñaanal ka fa nekk ñaanal fa réew mi ñaanal fa jullit ñi kon màggal moom nee na ba ak lépp loo xam ne ba tey jaar na ci xel woowu kon nay wax ne Sëriñ Fallu moom ginnaaw bi mu wootee màggal jël na ay responsabilité tam wax nin war a màggale nga xam ne kon léegi moom bu ëllëgee képp koo xam ne danga ñëw lii mu wax ne nii lañ war a màggale nga bàyyi ko fi dem xool neneen la wuteeg lii nga nekk te boobaa yow yaa wax màggal nga waaye sa dëgg-dëgg màggaloo ndax Sëriñ Fallu moom maanaam du waxantu te ni ko kuy làmbatu wala ba kuy teñox waaye moom li mu wax lu leer la te li mu wax tamit dara génn ci diina te loolu tamit dara génn ci ak cant ndax cant moom saa boo ci génnee jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla leele miskin yi ak jokk mbokk ak siyaare gaa yu baax yi ak barab yu baax yi daa rek boobaa dara cant desatu ci danañ def ju mën a tudd cant desatu ci kon màggal moom ginnaaw bi ko Sëriñ Fallu wootee tamit jox nañu yoon yi nga xam ne képp ku ci jaar yow moom da wóor nañ ne màggal nga te boobaa da nga bu ëllëgee tiyaabay màggal moom du la ump su ko defee kon loolu mooy la nga xam ne moom la war a màggale ni ñu war a bañ a màggale nag mooy lu mu njëkk a wax muy wattandiku lépp loo xam ne xeetu fo la wala xeetu caaxaan la wala boog lu bon la sax lépp lu bon rek nga fexe ba wattandiku lépp lu bon lii ñu wax ne moom la fi tudd nag ci ay xeetu jaam yàlla loolu nga fexe ba àggee moom nga fexe ba góorgóorlu ci sa kam kattan su ko defee nag lii mooy yoon wi nga xam ne moom la war a màggale màggal nag moom la Sëriñ Saliou waxoon na daan ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ñaar bu dendee kii di fonk màggal kee di ko bañ a fonk
ki kay fonk du dañ mukk di gis li muy rawe ka nga xam ne moom fonkul màggal kon loolu ay soññe la woon yoo xam ne dafa jëm ci wàllu màggal su ko defee nag ñu ngi soññi ñëpp ñu bokk ko waajal gën a beesal pas-pas yi gën a feddal laxasaay yi gën a feddal beesal suñu jaayante ni nga ko doon waxee tamit ne màggal dëgg moom mooy nit ki dem Tuubaa nekk fa ñëwaat bu wéetee moom dong ba Sëriñ Tuubaa waxoon ne kat sama màggal gi day bég naa ci ni ma ko bëggoon amee naa ko moom mu wóor ko nañ ne kat ca ñàkk a may loola ca la bokk loolu mooy murid saadix dëgg loolu mooy ki nga xam ne moom màggal na dëgg nañ war a màggal waaye koo xam ne yow tey jii bu suñ bi waxoon loolu day wóor nañ ne moom doo ca dara ndax bu fekkee ci ñuy jàng alxuraan bokkoo ca ñoo doon tudd yàlla bokkoo ca ñi nga xam ne ba day ñoo doon jàng xasida bokkoo ca ñi nga xam ne ñoo doon leneen moo xam ñi jël yëkkati seen àll def ko ci wala boog ñi yëkkati seen doole def ko ci muy ñi koy doon togg ak séddale yooyu yëpp sa yoon defoo ci dara jokk mbokk defoo ko fa siyaar yu wëggaa yu baax yi dara defoo ko fa daal yow moom na la war nañ ba waa yow kon ci ñi nga xam ne moom déglu màggal ci nga bokk su ko defee nag lii mooy la nga xam ne ab yóbbu la woon bu jëm ci wàllu màggal mu nekk loo xam ne dañ ne woon nañ ko andi ak yéen fàttalante ko ak yéen mu nekk suñu yóbbu ci màggal boo ku nekk bay dem nga yóbbaale pas-pas bu set wecc bu leer ci lan dem Touba wuy ji woote Serigne Touba te mu jaara ci Serigne Fallou ngir lan sant la Serigne Touba yàlla suñu borom waaye nag Serigne Fallou wan la yoon wa ngay jaar ba mën koo santale yàlla te nga amee ci ngërëmul Serigne bi amee ci barke màggal bi su ko defee nag kon ñu ngi delluwaat di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàgg ko fi di ñaanal bu baax tamit Serigne Mor Diagne Xaadimu Xaadim ak Serigne Amar Diagne ak mboolem kilifa Njaañ ñëpp rek seen njaga bàyyiwul kenn ni ko noonu ba tey di ñaanal télé bi di HK TV yàlla suñu borom gën koo yëkkati gën koo dooleel ba fi ñuy dégg yéen seen ñu dégg ko fa ci barkab alquran di sàkku yow mi nga xam ne yaay seetaan bu fekkee abonné nga woon nga abonné su ko defee nag di topp seen bi di xam ne moom lépp loo xam ne lu am njariñ rek incha allah rabbi nees nañ ko fi andil jàllale nañ ko fi kon ñu ngi baalu xàq ñëpp di baal ñëpp xàq di wax ne leen màggalu jàmm dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm ànd ak xéwal ak sutura ak ngërëm daje ci ngërëmu sëñ bi ak barke màggal gi di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nañu waajal màggal nañu waajal màggal nañu waajal màggal